بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه ذوي الهدى والمكارم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مدام العرش وسكناته والفلك وحركاته. mbokk jullit yi, seen tafsirul Qur'an mu ci ànd ak RIP TV bu Nioro ñëwaat nañu fas yéene sof ak tafsir bi fi ñu yemoon ak yéen di leen nuyu nag di leen ziar di ñaan yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq, defal ñu sutura, musal ñu ci mbas mi ak balaa yi ak feebar yi yi feeñ ak yi nëbbu yëpp, yal na ci yàlla musal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ngeen ànd ci RIP TV seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Gueye di ko def ak yéen. mbokk yi, fi ñu mujjoon di jàng keroog ci tafsir bi ñu ngi yemoon fi yàlla doon xaramale sàngara. biñ ca noppee ñu jàngit li nga xam ne fi la yàlla doon wax ne jirim yi nañu leen bàyyi xel, ndax bu ñu la laajee mbiru jirim wax leen ne mën ngeen yéwénal seen diggante ak ñoom ci alal ji ci ngeen bañ ko yàq, waaye ngeen def lépp lu ngeen man ci yaxanal alal jooju bañ a yàqoo ci seen loxo, même bu waree ñu defal leen ci seen wàllu njàng ak seen wàllu colin, lislaam daganal na ko. man ngeen jaxase alal ji ak seeni alal, du tax ngeen looru ci, du tax tamit mu lor leen. boobu ñu ngi ragaloon ay bale wax yàlla waxoon ne inna alladina yaakuluuna amwaalal yataama, ñi nga xam ne ñu ngi lekk alal jirim yi ci tooñ, xamal ne ñu ngi lekk seen biir yi safara. moo taxoon ñu ragal. ñu napp ci foofu tamit jàngoon nañu tamit li nga xam ne mooy yéefar bi nga xam ne yéefar la, alquran nee na bu leen ko may soxna. waaye yéefar bi nga xam ne tamit yéefar bu jigéen la, bu leen ko takk comme jabar. waaye bu góor bi bu leen ko def jëkkër, maanaam bu leen ko may, bu leen ci denc. waaye dagan na nag koo xam ne ahlu kitaab la, muy ab chrétien, nga takk ko, mun na dagan ci lislaam. yàlla nag li mu tëral yépp tëralin la boo xam ne daf lay yóbbu ci aljanna ak njéggal, wuti nag iblis mi nga xam ne lim lay tëralal ci safara la lay yóbbu boo ko wàccu. yàlla ci yàlla musal. ñëw tamit ci wàllu règle, mu mun a règle nag sobe la. da ngeen ber soxna yi bu ñu nekkee ci règle, bu leen ànd ak ñoom ci wàllu sëy fekk laabuñu. bu ñu laabee nag mën ngeen leen diggal fi nga xamante ni foofu la leen yàlla diggal, ndax ay tool boo cay dem da ngay dem nga ji fa nga yaakaar mu sax. kon soxna si bu ngeen di ànd leen ci fànn ak wàll bi nga xam ne foofu yaakaar nañ doom man fa soso. loolu la alxuraan tëral. moo tax mu ne seeni tool lañ. tool nag mën nga fa ñëw jamono bu la neex ak waxtu bi la neex ci tool ba nga ñëw fa, dara du la ci fekk. waaye fexeel rek booy ji bul ji ci ay xeer, jiyal ci foo xam ne foofu bu ñu fa sëyee doom mën dafa judd. loolu la alxuraan tëral. tamit nag yàlla du leen jàppee seen ngëñ yu woyof yi. ma ne billaay danaa def nangam, billaay soo ko defee loolu yàlla du leen ko jàppee. waaye boo ne billahi wallahi boo ko defee nangam, boo ko géñee ngëñ nga amul, da ngay kafaar. foofu la ñuy yemoon. war a dalee nag ci lilladina yuuluuna min nisaa'ihim tarabbusu 4 ashhurin fa in faa'u fa inna allaha ghafurun rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للذين ñeel gaa ña nga xam ne yuuluuna danañu gëñ min nisaa'ihim ca seen soxna ya ne duñu sëy ak ñoom ne duñu booloog ñoom tarabbusu arbaati ashhurin muñandeku ñeenti weer fa in faa'u nem dellu nañu gannaaw fa inna laa nekk yàlla gafuru njégalaa koon la ñeel leen rahimun aji yërëm la leen yàlla nee na ñi taxaw wax seen soxna ne kaddu boo xam ne kaddu direct la wala indirect direct nga wax soxna si ne ko yow bu ma àndaateeg yow gëj naa ci yàlla waat naa ci alquran waaj naa ci billahi wallahi dootuma bokkateeg yow ci wàllu sëy dootuñu ànd mukk dootuñu jaxasoo ki wax loolu ci ngëñam mu dem ba mu yàgg mu bëgg a dellu gannaaw ci ngëñam gi sharia def naan ko da ngay toog ñeenti weer mooy sa sanction alquran nee na ñeenti weer ngay toog ñu doog a laaj nag waaw sa ngëñ ga nag léegi loo ci jublu bu dee fase gi ci jublu mu commencé yedde keroog nga xam ne fase nga ko bu dee waxoo dara ba ñeenti weer yi jeex amul laaj loo ci jublu dañuy xam ne de kii def lii toog na ñeenti weer kii fase la bëggoon ñu jàpp ko mu fase jàpp ko mu ne commencé yeddaam moo tax ñu ne mën na ko wax sarixan wala mu wax ko tamit loo xam ne daf koy nekk loo xam ne kinaaya lay nekk bu dee kinaaya la mu ne ko man su ma naree te sangu jannaaba ngeen yow rek billahi nangam ak nangam du ma ko def mukk billahi yow dootuma sangu jannaaba mukk ngeen sa jëmm ci loolu it kinaaya la ku ko def dañ koy xaar suñu muñandekoo ñeenti weer léegi nag li fi des mooy ñu leeral kaddu gi lan la ñu koy buñ ko leeralee muy fase wala du fase bu dee ñeenti weer yi jeex na tamit léegi mën na ci delluwaat ci ngëjëm fa inna laa gafuru rahimun waaye nag gëñ ko ba noppi bàyyi ko fa rek di lor jigéen ji lor ndaw si loolu duñ ko santaane wa in adamu talaaka bu ñu dogoo nag ne léegi fase lañ ci jublu woon nag moo tax ñëwuñu ba boobu ñu tàbbal fase bi fa inna allah nag yàlla samiun aji dégg la seen wax alimun aji xam la seen jëf wal mutallaqaatu soxna yii di yu ñu fase yatarabbas na danañu muñandeku yatarabbas na nañu muñandeku bi anfusihinna ci seen bopp bañ a sëy thalathata quru'in ñetti laab bépp jigéen boo xam ne dañu ko fase bépp jigéen boo xam ne fase nañ ko dafay toog keroog ba ñu ko fase ci bis boobu mu limal boppam xam ñetti règle yoo xam ne am na ko bu amee ñetti règle nag ba ñetti règle yi jeex su boobaa keneen bu ko gisee ñu bëggante mën na ko tàkk ndax bu ñu waxee ñetti règle mooy jigéen bi gis règle waaye koo xam ne du gis règle nag moom ñetti weer lay xaar bu dee ke ñu maye woon dañ koo teeloon a maye ba gisagul règle moom it ñetti weer lay xaar ñetti weer nag ki am règle di ko gis amaan na moom bu compter par règle amaan na du mat ñetti weer ndax règle bi la ñuy compter ndax bu ñu ne la benn fan ci weeru koor da gis règle juróomi fan benn fan mu set am na benn règle benn fan ci weeru xor yi mu gisaat règle juróomi fan mu daal di sangu am na ñaari règle mu dem ba ca digg wa balaa digg bi di jeex règle bi dana am ñetti règle te du am ñetti weer kon règle bi moo compté su fekkee tamit ne
fekkee tamit ne ki muy wax ni mooy koo xam ne dafa fekkoon ne àndoon nag jëkkër ji ak bu dee mosuñu ànd moom mosuñu ànd ci wàllu sëy kooku moom edda du ci war waaw dana ñëwaat ci kanam. nee na nag wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in wala yahillu daganut lahunna ñeel soxna yi an yaktumna ñu nëbb maa xalaqa allahu la nga xam ne yàlla bind na ko te mu dogal ko bu nekk fi arxaabihinna ci roxami jigéen ñi. bu fekkee ne dafa ëmb da wax ne moom kat dafa ëmb bi nga koy fase. fekkee ne am na régal kenn waruñu fase jigéen jaaduwul nga waroon bàyyi ba mu set nga fase ko na leeral tamit ne ci régal lañ ko fase woon. in kunna dem nekk nañu yuumin na di gëm billaahi ci yàlla wala yawmil axiri ak gëm bis penci kon nañu sàmmanteeg xaq yi yàlla sant leen. wa bu'ulatuhunna seeni jëkkër nag axaqu moo gën a yey bi raddihinna ci delloo leen soxna yi mooy fayli ko bu dee fasem bi nga xam ne fasem sunna la nga xam ne koo fase benn yoon la ko fase mu dem këram toog te di war a jàpp yedd am benn weer mën na ko dem jëliwaat te du ko takk balaa ñetti règle yi di jeex mu amaat ñaari weer na gaaw ji waxtaan jëli ko buñ jubóoyee mën na ñëwaat te takkaat du am jabaram la ba léegi. su amee ñetti weer nag wala moom ñetti règle nag su boobaa rek su ko bëggee day nekk rek comme góor ñëpp kum ci bëgg rek mu def mun a mel ni góor ñëpp ku njëkk da ci jël léegi. moo tax mu ne axaqu ñoo gën a yey bi raddihinna ci delloo leen soxna yi fii dalika ci jamono boobu ñuy muñaleku ñetti règle yi in araadu nem namm nañ islaahan ak yéwénal nga xam ne la ñu bëgg lu baax bëgg yéwénal seen diggante kay te bëgguñu gàllankoor ndaw si bëgguñu ko lor kon su boobaa bu ñëwee bëgg a delluwaat nañu waxtaan rek mu dellu mooy diggal. wala hunna ñeel na leen nag ñoom soxna yi ci seeni jëkkër mislu ladi kem xaq ji nga xam ne alayhinna war na leen ñoom ci seeni soxna ñeel na leen soxna yi ci seeni jëkkër ay xaq comme xaq yi nga xam ne góor ñi am nañu ko ci seeni jabar bil maarufi ci yiw bil maarufi nag xaqan ala muttaqin bil maarufi ci yiw xaqan bil maarufi maanaam wala hunna mithlu alladi alayna bil maaruf ba ko yàlla waxee mooy góor gi ni mu amee xaq ci soxnaam soxna si noonu la amee xaq ci jëkkëram buñ jàpp rek ne góor gi moom rek moo war a soxna moom rek moo war a am soxla ci soxnaam kenn ku nekk sa xaq ci sa morom warloo ko violer dañ ko war a sàmm defar kenn ku nekk li ko war ci moromam na bay ci waaram waaye nag xaq yi taxul ñu tolloo wa li rijaali alayhinna daraja góor ñi nag ñoo ëpp ay daraja ñoo tiim jigéen ñi ci ay daraja ngeer am na yu tax ndax dépense bi yàlla góor gi la ko gàcc can gi yàlla góor gi la ko gàcc moo tax moom moo ëpp xaq bu seen xaq yi tolloo duñ em nag waruñu yem moo tax góor gi yàlla jox kilifteef moom la yàlla jox it ne nañ ko topp nañ ko may nopp bu dee waaw ñu ne waaw bu fekkee digle na dañ ko war a def bu teree dañ ko war a bàyyi ndax ñaar yi ko yàlla gàll benn bi benn yoon la koy joxe mooy can benn bi moom toute la vie mooy dépense quotidien bi nga xam ne da ko war bis bu ne
xaqam dépensam koddaayam dëkkuwaayam dëkkoom yow góor gi la war donte moom am na ay milliards yow mii la war moom nag mooy xool ne lam am macha allah doy na ko wala bari na mu am ak doylu ci yenn jigéen ñi jël lañu am di la dimbalee ci li la war wala ñu lay defal di la jiitu ca la la war loolu te mun na nekk waaye nag bul fàtte mukk ne yow la yàlla teg ci loos sa loos nga war nga gàddu ay léppam wallahu azizun hakim yàlla nag nee na aji not la ci nguuram waaye hakimu aji xereñ la ci njëfteefam aji not la ci nguuram mu ngi wan góor gi ne ko bul fàtte ne maa la tiim de sama doole ngi noonu tiim la hakimu aji xereñ la ci njëfteefam yàlla bil maarufi la wax comme bil maarufi nag waaw kenn ku nekk day seet la rafet rek mu nangu koy gàddu ci sëy bi kenn ku nekk na seet lu rafet mu gàddu ko ci sëy bi ngeen yërmande ngeen ànd bu neex ngeen ànd bu barkeel ndax li takkee seen diggante mooy mawaddatan wa rahmatan cofeel ak yërmande cofeel boobu nag takkee seen diggante ba tax mbëggeel am li koy dundal mooy yërmande boobu nag day dugg ci bil maaruf kenn ku nekk ne bàyyil ma gàttu lii bàyyil ma def lii moo tax boo demee ba yaa ngi koy bëgg a yéewi tamit yàlla ngay wax ci kanam moom lay bëgg a jàng nii at-talaaqu marrataani at-talaaqu passé marrataani ñaari yoon la maanaam passé dem jëlaat sa jabar passé jëlaat ko ñaari yoon la ko sharia may ci sa jabar bu ñettee ba'da zawji ngay xaar fase nga ko am benn weer nga neexal mu ñëw nga fase waat nga neexal mu ñëw nga bëgg mu nekk fi nii rek ay yàlla wàcce laay alquran am na ñu ko doon def di toroxal jigéen di sonnal jigéen di ko gàllankoor yàlla wàcce aay bi ne loolu na jeex fase di continuer fase rek di continuer na jeex ku mënta téye sa soxna fase ko benn yoon fase ko benn yoon bu ñettaatee keneen dana fanaan ak moom nekk ak moom te du nekk baara yëgoo keneen lañ koy may ci farata ak sunna te du nekk baara yëgoo ñu ànd bu wér ba kooka sàppi wante bu ko bàyyee boo bëggee nga doo ko jël waaye di ko du yombee noonu rek parce que rek dañoo jël ñetti yoon ñeenti yoon loolu sharia def ko dàqoon mu léegi nag passé ñaari yoon la passé sunna mi ñu war a fayli ñaari yoon la bu ñettee ñàkk nga fa imsaakun kon war na leen nag yéen góor ñi ngeen téye soxna yi bu amee benn passé wala ñaar bi ma'rufin ci teraanga ci yiw mooy nga bañ ko lor waaye fase jigéen ba noppi di ko xoñañal dafa xaraam yàlla ne bi ma'rufin boo koy téye ko ci bañ ko gàllankoor ci bañ ko lor bi ma'rufin min gayri idraarin aw tasrihun wala nga boyal ko nag carrément léegi daal mënatuma ko téye na dem aw tasrihun bi ihsanin bi ci njekk ci teraanga boo koy bàyyi bu wax mukk lu sikk ci moom ndax li sikki bi nga xam ci moom it xam na sikk ci yow te mu ngi dem waaye yow bu ko yàqal keneen lekkuma ci cere ji dema ci xapp suuf du yëfu nit koo xam ne nit ku yiw la ku yiw du def loolu mënatoo ko yore bàyyi ko ci yiw bàyyi ko ci sago ak teraanga mu dem bu ko gàllankoor boo koy téye tamit téye ko ci bañ ko naqaral bañ ko xoñoñal soo koy bàyyi bu ko bàyyi ak ay baat di ko tegal ay baat yu ñaaw sang du def loolu wala yahilu lakum mu daganul ñeel leen yéen góor ñi an taaxudu bu ngeen jàppat mimma aataytumuhunna ca la nga xam ne joxoon ngeen ko jigéen ñi ci ay can daganul ngeen jàpp ci shay'an dara daganul nga fase jigéen ba noppi di jël lang ko canee woon loolu tamit sang du ko def sang mënul lool illa an yaxaafa ndare boo xam ne dañu ragal ñoom ñaari way dencante yi allah yuqiima hudud allah kenn ci ñoom bu ñu ragalee ne du ñu taxawal du ñu def li nga xam ne mooy dayali yàlla bi
mooy xaqu yàlla gi xaqu yàlla ji bu fekkee ni dañu ragal ne duñu ko matal kenn ci ñoom gis na ni daal du matal xaq bi ci moromam ah nañu waxtaan. góor gi dëkkalul dëkkoowul yorul ah yi ko lislaam sant yépp munoon dund bi ak dëkkal ak dëkkoo kodd defu ci lenn te am na ko kon moom mooy ki ñu ne allah yuqiima hududallah nanguwula def nanguwula taxaw fi ko yàlla taxawloo ci soxlaam wala jigéen ji moom waroon sëy moom sëyatut su boobaa su loolu amee nag fa in xiftumu nem ragal ngeen ne allah yuqiima hududallah ragal ngeen ne du ñu def li yàlla santaane mooy ñu taxaw temm ci santaane yàlla bi ci borno yàlla yi ci dayal yàlla yi kon fala junaha alayhima bàkkar waru leen fii maftadat bi ci la nga xamante ne joxoon na ko ndaw si ci alal na ko dem jël jox ba alal ji comme nangoo ba seel kay jox ma sama alal jox ma sama alal booba dagan na fii maftadat bi lam ko joxoon ci alal na ko delloo mu fase ko kenn ku nekk dem yow fase sa yow yaa ñaan baat lu tax yaa doon sëyatoo nga ñaan baat waaw sañ na wax ne la comme da ngay ñaan baat lii ma la joxoon delloo ma ko nga dem benn bàkkaar waru ci jëkkër ji mu jël loolu waaw jabar ji tamit suñ demee ba ñu lor ko ba di ko lor moom it bàkkaar amu ci mu joxe alal génn ci sëy ñaari dagan góor gi mën na jël li mu joxe woon sëy bi jeex mu may ko baatam jigéen ji tamit ay mbokkam ñëw ne ko xam nga lan la comme munoo ko yor ba munoo ko yor am ñu yéwénoo am lii nga defoon ci moom muy ak can jëlal sa alal da nga may ko baatam loolu yëpp de mooy firi fa in xiftumu an laa yuqiima huduud allah fala junaha alayhima fii maftadat bi mën nañuy jëfandikoo loolu tilka atte yii nag huduudullahi mooy daytal yàlla yi mooy dayal yàlla yi mooy bor yàlla yi de fala taataduha bu leen ko jéggi mukk wa man yataadda huduud allah képp koo xam ne jéggi na bor na yàlla yi fa ulaika ñooñee hum ñoom azzaalimuna ñooy way tooñi fa in tallaqaha ndem fase na ko moom jëkkër ji fala tahillu lahu daganul lahu ñeel ko min baadu ci gannaaw pase ñetteel mi fa in tallaqaha ndem fase na ko na moom jëkkër ji gannaaw lañ ko waxoon ne ko pase ñaari yoon la moom mu fase waat ñetti yoon ndaw si kon yàlla nee na fala tahillu lahu min baadu dootul daganati mukk gannaaw pase ñetteel mi hatta tankiha ba tey mu sëyi zawjan jëkkër ghayrahu judul moom te du am nag ak yëgu ak waxtaan koo xam ne dafay dugg ci loo xam ne dafa bëgg a ñëwaat rek ñu am kuñ doxal ci diggante ñu naan ko baara yëgu loolu bu mu am na nekk jëkkër joo xam ne da koy takk ci farata ak sunna ñu ànd sëy lu yàgg wala lu gàtt te sëy am sëy bu wér ñu doyalante mu jeex su boobaa mën na ñëwaat ci waa ji fa in tallaqaha nem fase na ko jëkkëru ñaareel ji fase na ko fala junaha alayhima bàkkaar waru leen ñoom ñaar ñi doon way dencante yu njëkk ye an yatarajaa bu ñu delloo wante seen sëy ba ah ñu sëyaat ñoom ñaar waa dara nekku ci in danna ndem yaakaar nañu ne nem wóolu nañ léegi ne an yuqiima hududallah kenn ku nekk daal yaru na dana def li ko yàlla sant te dana taxaw ci wareefam dana taxaw ci borno bi ko yàlla taxawloo wa tilka yooyu le atte yoo xam ne tudd nañu leen hududullahi mooy borno yàlla yi yubayyinuha yàlla nga koy leeral li qawmin ñeel aw nit ya'lamuuna ñoo xam ne dañu xam idaa talaqtumu nisaa ndem fase ngeen jigéen ñi fa ballaghna ñu dem ba jegeñ jot ajalahunna seen digga yedde bi di waaj a jeex fa amsikuhunna da ngeen gaaw jàpp leen bi ma'rufin ci yiw gaaw ngeen jàpp leen bañ leen gàllankoor boo fasee jigéen daal mu dem ba yedde bi di waaj a jeex
neen demal ngeen gaaw waxtaan juboo moo gën mu àgg ci ñaar ak ñetteel aw sarrihuhunna bi maarufin nee na boo fasee jigéen mu dem ci deret ju mujj ji maanaam règle bu mujj bi gaawal ngeen dem waxtaan nga jël sa jabar soo yéexee nag boo yeboo nga bàyyi ko mu dem di dem xam ne yëfi jeexam tay nga bàyyi ko mu nekk yeddaam rek su paree keneen takku waaye wala tumsikuhunna bu leen jàpp soxna yi di leen fayli diraaran ngeen lor jëli ko mu ñëwaat nga jëli ko mu ñëwaat li taxtaru ngeen jalgati di leen lor di leen gàllankoor tëj leen ci kër gi loolu baaxul sharia aay na ko wa man yafal dalika képp koo xam ne def na loolu le faqad zalama nafsahu tooñ na boppam nag mooy dugal na boppam ci guute goo xam ne bugalam yàlla mën na ko ci fekk wala tattaxidu bu leen jàpp ayatillahi kawte fi yàlla yi huzu an mu yëjji wadkuru fàttaliku leen ni'matallahi xiwal yàlla yi aleykum ci yéen muy lislaam wa ma anzala aleykum fàttaliku leen li yàlla wàccee ci yéen minal kitaabi ci alquran wal hikmati ak li wàccee ci ay atte loolu na ngeen di fàttaliku xewal yàlla yi ndax yàlla kat loolu ay xiwalam la mooy mu xëy wàccee leen ay atte yoo xam ne ci alquran ji wàccee leen téere bi muy téere bii ngeen di ci référé wu ngeen di ci atte wu mu indi ay atte ci biir alquran ya'izukum bihi mu di leen waar nag ci loolu ngeen sant yàlla te mooy ngeen jëfee alquran ndax su amutoon lor gi dana bëri ci jigéen ñi wala lor gi dana bëri ci góor ñi ci wàllu sëy kon nag sant leen yàlla mi di leen waar mi leen wàcceel alquran ak atte yi te mu ngi leen di waar nag di leen sant ngeen góorgóorlu sant yàlla jëfandikoo atte yàlla yi wattaqullah ngeen ragal yàlla waalamu ngeen xam ne anna allah nekk yàlla alimu aji xam la bi kulli shay ci lépp lëf wa ida talaqtumu nisaa bu ngeen fasee jigéen fa balaxna ajalahunna ñu dem ba jot bay war a yegg ji digab seen yedda fu muy jeexee fala taaduluhunna bu leen gàllankoor bu leen de gàllankoor yéen wali yu yéen kilifa yi fase ngeen leen ñu bëgg a delluwaat seen jëkkër bu leen gàllankoor an yankihna azwaajahunna ñuy bëgg a sëyaat ak seen jëkkër ya nga xam ne ñoo leen fase woon bu leen wax mukk ne foofu doo fa delluwaat comme bëggante baa ngi nekk seen diggante bu leen lor bu leen gàllankoor bàyyi la ñu delluwaat comme ñu ngi bëggante ba léegi daf fi amoon nag ci jamono yonent bi sababu nuzul bi mooy uxtu Baqal ibn Yasaar moo fase woon na ko jëkkëram mu bëgg koy dellusiwaat Maqal daal di bañ alxuraan di wàccee aaya bi ida taradaw bu ñu gërëmante ñoom ñaar bëri na lool ci suñu société bi foofu moom doo fa delluwaat jaral na ma sama bakkan bi mais doo fa delluwaat loolu dañ koy faral di wax ida taradaw bil ma'ruf baynahum bil ma'ruf bu ñu gërëmante seen diggante ba bëgg sëyaat bi ma'ruf yi na ngeen leen bàyyi ñu ànd ci yiw dalika loolu nag tere googu yàlla tere leen ngeen bañ leen gàllankoor yu'adhu bihi yàlla leen koy waare man kaana minkum képp koo xam nekk na di gëm nekk na man kaana minkum képp koo xam nekk na ci yéen yuminu billahi gëm yàlla wal yawmil axir gëm bis pénc yàlla nee na nga moytu tere bii yàlla teg fii dañoo soxna si jëkkër yi da koo bàyyi mu bëgg a delluwaat jëkkëram bëgg ko jëlaat ngeen ne du ci dal kooku yàlla nee na gàllankoor boobu mu ngi leen koy tere mu leen di moytandikule bu leen ko defati booy bu dee nekk ngeen di ay jullit yu gëm yàlla gëm bis benn ci kon loolu na ngeen ko bàyyi zalikum tere gàllankoor googule azka moo gën lakum ñeel leen wa atharu moo gën a laabit moo gën ci ñoom seen alaaka seen relation ndax su dul loolu mën nañu dajewaat feneen kon wa atharu moo gënoon laab wallahu yàlla yaalamu xam na li nekk seen maslaha wa antum te yéen la taalamuuna xamul leen seen maslaha wal walidaatu nag fii atti nàmpali la soxna yi nga xam ne dañu wayjur yi nga xam ne dañu bëgg a nàmpal seen doom yi yàlla nee na yurdi'na awlaadahunna nañu nàmpal seen doom yi xawleeni ñaari at kaamiliini ñaari at yu di way mat doom yi buñ doon nàmp lu mat ñaari at wala lu ko jege kon nef du am ndax nef dafay sonnal xale bu ndaw bi nga xam ne moom la ñu feral liman arada an yutimma radaa képp koo xam ne nam mun a matal nampal googu ba mu mat
na def liñ ko wax nampal ñaari at. wa alal mawludi lahu rizquhunna nag bu dee nag dañuy divorce boo koy nampal da nga ko war a fay. wa alal mawludi lahu war na wëy jur bi rizquhunna mu wërsëgal muy jox dund ndey yi nga xam ne ñooy nampal. wa kiswatuhunna di leen odd bil ma'ruf yi nag ci nam ko attanee ci wërsëgam la koy defee nam ko ma ne laa tukallafu nafsun illa wusaha duñu sant mukk benn bakkan muy def lu dul li mu man yàlla toggul kenn lu dul li mu man. laa tudarra walidatun bi waladiha du ñuy lor wayjur bi ne ko ci doom bi ne ko force da ngay nampal xale bi wala mawludun bi waladi du ñuy lori baay bi ne ko force dépense bu toll nii ngay joxe par weer na mu ko mën ne la koy defee. waalal waarisi war na tamit doom ji war a màgg ëllëg toppatoo baayam ak yaayam moom it mislu dalika lam attan lay defal yaayam wala baayam. fa in arada bu ñu nammee ñoom ñaar nag fisaalan ak feral ci xale bi an taradin ci gërëmante minhuma bu ñu nammee ni daye ne nañ ko feral tey wala ci weer wi wa tashawurin ak diisoo fekk sax matul ñaari at yi te dëgër na fala junaha alayhima bàkkaar waru leen ñoom ñaar ci loolu. way aradtumu dem namm ngeen nag yéen wayjur yi an tastardiu awlaadakum bu ngeen nammee nampal seen doom yi fala junaha alaykum bu ngeen nangoo bu ngeen nammee nampal seen doom yi fala junaha alaykum bàkkaar waru leen ida sallamtum ma ataytum bu ngeen dem joxe ngeen ndem jébbal ngeen la ngeen waroon a joxe la ngeen naroon a joxe ci fay ngeen joxe ko keneen bil ma'ruf bi ci yiw dara nekku ci. wattaqullaa ngeen ragal yàlla waalamu ngeen xam ne anna laa nak yàlla bima taamaluuna ci li nga xam ne yéen a ngi koy gis wala boog basirun aji gis la bima taamaluuna ca la ngeen di jëf. sadaqallahu al-azim. dafa wax mu ni dafa wax ni nampal bi su fekkee ne ki ngay nampal ndey ji nampalu ko dagan na nga fay keneen mu nampalal nga fay ko nga waxtaan ba juboo waaw dara nekku ci loolu arab yi dañ ko doon def. kon fa tabarakallahu suñu tafsiru quran bi ñu doon def ngeen ànd ci Gris TV gërëm suñu techniciens yi fa tabarakallahu ñu gërëm ñëpp ñaanal ñëpp jàmm ñaanal ñëpp jàmm ci ak fu ngeen mën a toll ci àdduna di ñu seetaan sant nañ leen gërëm nañ leen waaye ñu ñaan yàlla mucc ak muccile bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.